asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi lii ab nettali la boo xam ne ku nekk war na cee waaru, rawatina yow mi am alal wala nga amul nguur ba jàpp ne du jeex, ba nga jàpp ne danga war a bew. Haaruna Rashid ñu demee ba toll ci fanam yu mujj, xam ni li ko dese ci àdduna bariwut, dafa wax ñi nekkoon ak moom ni leen, dama bëgg ngeen yóbbu ma ci xabru bi nga xam ni bu ma faatoo fi ngeen may suul, fi ngeen may denc. ñu ànd ak moom yóbbu ko fa. ba mu demee mu gis ko rek tàmbali di jooy yu metti. bi mu noppee daal di wëlbati ko jàkkaarloog ñu ko fi indi, daal di jàng aaya bi ni maa aghnaa anni maaliya halaka anni sultaaniya. li muy firi rek mooy alal ji nekkoon ci man jëriñu ma dara tey, waaye li newoon ci man muy nuru am nguurit jëriñu ma dara, dem na bàyyi ma. daal di yëkkati boppam xool asamaan jooyaat jooy yu metti, daal di wax ni, yow mi nga xam ni sa nguur du deñ mukk, yow mi nga xam ne ak nguuram du deñ, maa ngi lay ñaan nga yërëm ki nga xam ni ak nguuram deñ na tey. yow yàlla mi nga xam ne daal sa nguur du jeex mukk, yërëmal ki nga xam ne tey ak nguuram jeex na. ndeysaan lu mat a bàyyi xel. yow miy dund kon nga xam ni saa yu guddi jotee rek mënta ñàkk ni fajar dina jot, waaye saa yooyu dund itam mënta ñàkk ni bis dina ñëw nga dugg ci biir bàmmeel, bis dina ñëw ñu suul la fàtte la, wala ñu lay fàttali ko ba faaw rek ci say jëf.